Leçon numéro 89 Masalikul Jinaan daf lay jàngal xeeti muñ ya gën a kawe tey jur ngërëmal yàlla. wax ji nag daanaka façon xeet bu ne dina la ko wax ñaari yoon ba ñetti yoon ngir mu leer sa bopp nga xam kawe ak ngërëmal yàlla lu yaatu li nekk ci muñ. yaa ngi jàng téereb Sëriñ Tuuba ba ñuy wooye Masalikul Jinaan. faslun fi sabri ma nga lay tàmbaleel di la leeral lan mooy muñ. faslun wa minhu ya axi xamal ne bokk na ca muñ yow saa mbokk. sabru ngay muñ ala hibaadati rahmaani ci diis yi ngay jànkonteel ci jaamu yàlla. léeg-léeg mu sedd lool nga jóg jàpp, léeg-léeg ngay julli yax yay metti, léeg-léeg nga tëdd feex lool jaamu yàlla jóg nga jóg sànko ci jaamu yàlla. mu ne muñ googu am na ngërëmal yàlla lu kawe lu yaatu lu ci nekk jàlla màgg na waxalaata kawe na. wa sabru ak muñ an mahsirati ci lépp loo xam ne say bëgg-bëgg la te sunu boroom dogal lu dëppoowut ak say bëgg-bëgg nga muñ ko. boole ce muñ tamit ba doo def dara lu neexut yàlla. yaari muñ yooyu nanga ko boole. bu sunu boroom dogalee lu la neexul nga muñ ko, bu moyee say bëgg-bëgg nga muñ ko. yooyu xeeti muñ bokk nañ ca xeeti muñ ya gën a kawe yiy jox ngërëmal yàlla jàmp yàlla ba nga xam ne mooy muñ xeeti muñ yooya. lakin waaye muñ gën ak ñang ko soxlaa la daa sadmatiha al ula ca xës gu jëkk ga fa nga xamee ne da yàlla mi sunu boroom teg na ci sa bopp musiba mu tiis lu metti te bette lool te naqari lool te mel noo xam ne dëppowut ak benn yoon na nga bëgg mu mel na. yàlla xëy rek yan ko sa bopp boobu yow jullit. loolu muy tiis waaw ak naqar waaw ak lu metti lool la yàlla teg nga muñ ko ca xës gu jëkk ga fam ne telle ci sa kaw rek nga daal di koy nangu muñ ko ngir yàlla gërëm ko. bi xaw li man xadaa ci wax yonent bi nga xam ne ku jub moo la jubal nee na muñ ko kawee nga noonu te day jur jaabi yàlla ngërëmal yàlla. kooku nga xam ne sayidina mooy sunu sang ba sallallahu wa sallam yal na ko yàlla dolli teraanga ak jàmm abat ba faw ali ci jëmmam ja walaali ak ñoñam wal ashaabi ak i sahabaam. noo ngi ñaan yàlla mi nga xam ne as-samat mooy aji jubluwaay bay aja yàlla bu mu dakkal di dolli teraanga ak jàmm ca yonent ba amin. wa min kamalihi bokk na ci matak jaam bi cik muñam isaa tarahu bu dee sunu boroom dogal na am lu ko gaar kiit maanuha loola lu mu metti metti mu làq ko nëbbu ko. kaman afaahu laaw dal di wone ci xarkanamam mel ni yàlla da koo dolli jàmm dolli ko teraanga ak jàmm dolli koy xiiwal. loolee ngay séen ca kanamam waaye doo séen ca kanamam naqar wuy feeñal ne yàlla teg na ko lu ko metti. mu ne boo naqaree boo amee la naqari ci dogalab yàlla nga nëbb ko mel ni yàlla dalaa jàmmal. bu dee xeeti muñ googu yaa ngi koy feeñal ci sa jëm te saxoo loola yaa ngi mel ni koo xam ne ma ngay am daraja yu kowe ca boroomam te noonu lay amee. wa minhu bokk na ca xeeti muñ ya sabru saxsin muy jaamab yàlla bi muy jëmm ji muñ amaanuhiha ci lépp loo xam ne sunu boroom tere na ko. loolu ku ko yëg sa bopp xamal ne bokk nga ca jaami yàlla yi nga xam ne ña ngay rafetal ci seen boroom te am nañ xeeti muñ ca ya yàlla tere ñu muñ ko na ko yàlla bëgge. wa an jamihi sahwaati mbooleem xeeti poyaak bànneex ya tamit nga muñ ko wa doo ca jublu doo ca fe doo ca bokk doo ko encouragé doo leen jàppale. kooku fahiyan na nga yëg ne képp ku yëg loolu sa bopp bokk nga ca jaami yàlla yi nga xam ne yor nañ ci jikko yu sell yoo nga xam ne ñooy feeñal ak muñ gu kawe ca la neexut yàlla. wa sabru ak muñ an radiyatin ci bépp xalaat boo xam ne xalaat bu suufe la al afkaari xalaat ya nga xam ne boo ko toppee mu yóbbu la ci lu naqari yàlla nga muñ xalaat yooya ba du daw ci sam xel wan ko ginnaaw fu mu ne toq sam xel rek nga wan ginnaaw yooya tudd yàlla jàng alxuraan yëkkati baatab yàlla bi. képp ku yëg loolu sa bopp xamal ne bokk nga ca ña nga xam ne ñooy muñ ya gën a kawe te gën a neex yàlla.
wa nihmatin ak xéewal yàlla yi nga muñ ko. bu la yàlla xéewalee nga daal di koy bokk ak sa moroomi jullit ku ne yëg ca boppam, bañ ko yemale sa bopp, bañ koo denc yemale ko sa bopp, lu dul nga yaatal ca ñëpp ku ne nga jottali ko ca. rawaate na nga liggéeyal ca diine ki yëg leelu sa bopp xamal ne bokk nga ca xeeti jàmm yàlla yi nga xam ne seen ak muñ bokk na ca muñ yokkawe yay jur ngërëmal yàlla lu yaatu. yàlla na ko yàlla may. aafiyatin nga muñ jàmm. lan mooy jàmm? fenn mettiwut, yaa ngi tëdd sablal sañe nelaw ba bët set, jàmm jooja nga jóg sànkaat ko ci lu lay jural ngërëmal yàlla. def ay ruko, jàng alxuraan, di tudd yàlla bëgg a mentu. kuy def loolu bokk nga ca xeeti jàmm yàlla yàlla gën a fonk, ndax yaa ngay def la gënal yàlla te xeeti muñ yu kawe ya ma ngay feeñ ci say jëf. yàlla na ko yàlla man loo. mu ne nanga ko def nag lil baar yi ngir yàlla may aji bind ja jaam ya. ki nga xam ne moo bind ñëpp nanga ko def ngir moom muy sunu boroom. wa yatahadda dana joggati nag, dana yenu maanaam muñ ga gën a kawe danga ko gis li salaasatil hurufi ci yetti araf yii. fa man yuraaya ku sàmmonteeg yetti araf yi ak yetti xeeti muñ yi mu lay joxoñ maan boole seem yàkkun di nga nekk sharifa di aji ñaw. aji ñaw mooy loo xam ne mel noo xam ne toujours yàlla ngi lay gërëm. fa awalan bu ca jëkk mooy ala baatab ala, wasaanin ñaareel ba han baatab an, kama fii naka fii nekke saalisutun di seen ab ñetteel laxaa ñeel ñetti baat yooyu la daa man ca ka nga xam ne alima géeju na ci xam-xam. ama sabru naa ndaal muñ gënuy muñ, sabruka muñ ga ngay muñ, alal hibaada ci diis yi ngay jànkonteel ci jaamu yàlla, mahal masaahibi ànd ak nga muñaale musiba yàlla yi teg. fa xayrul haada mooy ngën ji lépp loo xam ne jaamab yàlla ma ngay tàmm loolaa ci gën. muñ jaamu yàlla di ko jëf na ko yàlla bëgge, nga muñ metit wa teyit ngay muñ musiba yàlla yi teg. tàmm loolu daal, fexe ba tàmm loolu moo gën ci lépp les di tàmm. fa rabbana sunu boroom yaktubu dina bindal jaam boobu siinan. siin ma ngay firi ñetti téeméer sunu boroom dina la ko bindal muy siinan muhamala, siin gu amut ab tomb, ñetti téeméer lay tekki, moom lay adat. mu ne sunu boroom dina la bindal ñetti téeméeri darajatan ci ay daraja, waaye nag ma ngi koy bindal jaamab yàlla ba nga xam ne li man ñeel jaamab yàlla ba nga xam ne xat asala amal na loxo xeeti muñ googu. bankal sa baaram. wa sabru naa ak muñ gënuy muñ an saha waatin ci ay wànneex li salaamin nga def ko ngir yàlla. bànneex poma caaxaan ya pecc ma woy yaag tëgg yaag toog ñu di la xalamal ak di la woyal ak yi demee noona, nga muñ yooyu yépp dëdd ko wan ko ginnaaw sàkku ji ngërëmal yàlla. wa fikratin ak xalaat ya nga xam ne raadiyatin xalaat yu suufe la, ñu di la tëggal di la jay ngay di la xalamal di la jay nga defe ne yaaca ne nga won loola lépp ginnaaw. wa an haraamin muñ jigéen ñu araam ñi nga xam ne yomb nañ la ndax am nga alal mën nga caa daal di jot léegi te araam nañ la, nga muñ yooyu yëpp wan ginnaaw jay àddina yooyu yëpp nga wan ko ginnaaw ngir yàlla. ku def loolu yaktubu minhu sunu borom dina ko bindal allahu yàlla mi aji màgg janguur xaa an muhjama darajatan. xaa lonk gu ñu tomb 600 lay tekki, maanaam juróom benn téeméeri daraja lañ la cay bindal ci sa muñ googa. juróom benn téeméeri daraja yu kawe yooyu nag mu dëppoo ngërëmal yàlla li man jëm na ca ka nga xam ne sentiment moo askanoo ilay ca jëmmam ja xeeti muñ yu tedd yooyu ñu doon wax. muñ mooy yàlla ga, muñ jekku àddina won ko ginnaaw sàkku ngërëmal yàlla, kooku juróom benn téeméeri daraja lañ ko ciy bindal. muy ñaar, bankal sa baaram. wa sabru ak muñ ga nga xam ne jaam yàlla ba mu ngi koy muñ fii aafiyatin ci jàmm. yàlla may la jàmm, may la dal, nga mën a tëdd banku nelaw mu neex lool, yàlla may la ko nga ne bërit sànni malaan ma fële jóg di def ay raka, di jàng alquran, di sàkku ngërëmal yàlla, di tudd yàlla, di def ay askar, di jàng ay xasaayit, di julli ci yonent bi, nga bàyyi fa nelaw ya di nekkee loola. mu ne bokk na ci xeeti muñ ya gën a kawe gën a neex yàlla nag. wa fi naxam ak muñ xéewal yàlla xéewal nga mënoon koo denc yemale ko ci sa bopp dong sa put dong, nga tasaare ko wasaare ko ci jullit ya ku ne yëg ca boppam, nga liggéeyal ca yàlla ci diine ba dëgëral diine. ku def loolu ajalul anwaay xamal ne def nga la gën a neex yàlla. salaasatin ci ñetti xeeti muñ yooyu ñu doon joxoñ na xam waaw
am alal ay xéewal nga bañ ko yemal sa bopp liggéeyal ci diine am jàmm wér lool fenn mettiwul nga jóg sànq sa jàmm jooje ñaqal ko yàlla def ci lu luy jural ngërëmal yàlla ñaar yi nga sànq leen ci luy jur ngërëmal yàlla boo ko defee def nga la gën a màgg ca xeeti melokaan yi muñ ya nga xam ne day jur ngërëmal yàlla is ngir rabb naa sunu boroom yaktubu dina bindal jaam boobu xay nan muhjama darajatan xay ngémmiñ ci lëguñu tomb muy xaayin googu mi ngi compter 900 muy juróom-ñeenti téeméer lañ la koy bindal ci ay daraja waaye loolu yëpp nag ma nga jëm li man ca jaam yàlla ba nga xam ne loxo ñeel na ko xàddintama xeeti muñ yooya askanoo ca jëmmam ja yal na nu yàlla may xolu muñ ak jaamu yàlla ak lépp lu ñuy jural ngërëmal yàlla